ñuy dem ci li nga xam ne moo di élection législative sëñ Mame Cheikh Fall Al Mizane daa amoon benn wax ju mu waxoon wax jooju nag après bi ko sëñ Mame Cheikh waxee mu jur coow ñu bëri di ma woo di ma laaj kan la ñu sëñ Mame Cheikh daa am benn wax ju mu waxoon muy gis naa benn politicien boo xam ni wax ma nag ñàkk rek waaye day ñàkk ba pare fay biddéewam fay dëmax ñu gis jamono yi may wax ak yow mu mel ni dafa am benn autorité politique boo xam ni mën naa ni ñi fi nekk ñu ngi ci tànkam ngir jéem a xool naka nga ñuy jëflanteeg moom ci wàllum politique ci caay-caay politique avenir Barthélémy Dias li nga xam ni moom nañu jamono yi nii nekk ci kawam avenir politique am Mizane bi lan la si taxawee ak Mizane bu si taxawee ba noppi yéen solution la si mën a indi ak solution yooyu fan la sëñ Mame Cheikh Fall mën a jaar ak moom. waaw jërëjëf sëñ Khadim mooy li ñu waxoon rek ci révélation bu mujj bi ñu may laaj ci diggante Abbas Fall. Abbas Fall nag président Abbas Fall moom ak président Barthélémy moom seeni mbir moom ba saa di taxaw wala ba politique bi di kii saa boo tuddee Barthélémy rek da ngay tudd Abbas loolu boo ko gisee bu la ko Mizane bi indilee da lay war ni arwaaxul junóotul mujannada ruu yi ak mbir yeeg dogal boo am day lëkkaloo ki xew-xew ngir boo yëgul war ngaa lëkkoo ki sew-sew yàlla kat doo ko gis ba xam la muy def loo xejji bur ba làq lay yëf waaye boo xoolee da ngay gis ni président Abbas Fall adjoint maire la nekkoon mbir ma tàmbali bi loo gis am na tàmbali bi ñu jotee ca fa ñuy jotee nga gis ñu dàq Abbas waaye Abbas am na fa mu bokk nee naa la président Ousmane Sonko dafa mën a xeexal nitam ba léegi xeex bi bàyyiwul léegi bi yàlla sunu borom dogalee na ñu dem di xëcc ci wàllu politique di samp ba indi borom Ndakaaru ñu xëccoo ñu def tous les kii biddéewu président Ousmane Sonko puus ko mu nekk boromum Ndakaaru waaye ci biir boromum Ndakaaru boobu bi ñu ko nommé rek ministre bu jëm ci wàllu travail laa ne leen nag maanaam loolu xeex la gis nga bokk ci coow li xam li xew a ko gën moo tax ma ni la Barthélémy daal na xoolaat doxalinam xoolaat toogaayam booba dama ko dóor code boo xam ne bëggumay feeñal mbirub jàmbur ne tey Mizane bi bu nekkutoon koo xam ne day am lu muy bàyyi dana fatt ñëpp ba ñu ne nañu mànkoo rek dem fay Mizane bi wala réseau yi ñuy ak télé yi ñuy fay télé bi la ñuy gën a fay ndax dañu naan daf ñoo toppee mboora parce que mënoon naa sëñ Xaadim ak Mizane bi mbooleem dil yu gaa yi dil ci suuf Mizane bi feeñal ko ma taxaw wax ko fa yàqal leen waaye léeg-léeg tamit nit dina jóg bëgg a def benn mbir Mizane bi xam fa mu jëm waaye ci maanu gi mu maanu ndax mag bu bokkee ci xool bu bànkoo ci xottu da nga koy moytoo feeñal deesu ko feeñal loolu da ciy am moo tax ma junjoon la loolu ma codé ndax léeg-léeg ma dóor signal koo xam ne ba ma koy dóor signal dafa am lu ma ko bëgg a wax na ko defaroon mu leer ma ba sama rëddu baaraam ma bañ maanaam loolu dal ci kawam moo tax ma ne ko ak xanaa ma junj codé foofu mu jóg ci boppam moom Barthélémy ndax premier mboot am na waaye na maytu deuxième mboot waaye na xanaa mu jóg ci boppam ma daal di codé foofu rek bàyyi la ma doon codé nag te di ko wax mooy ministre de travail bi ak digganteem ak Abbas leneen la cooki la boo xam ne neewaat naa leen làmb ji fi amoon daaw loolu dafay amaat beneen mbir te loolu mooy liy tàmbaliwaat jëmaat ba tey ci ensemble loolu moo xewaat ci ensemble maanaam jël bi ñu ko jël rajawaat ko di ko jéem a génne bopp bu jugoon ci boppam amaana jéem a génne googu noonu mën naa bañ a ne waaye waxoon naa fii tamit ne leen am na loo xam ne kay maa ngi koy gis muy yoot di jëm ci ñag ba bés bu fa demee ba ca ñag ba ñu bëri danañ ñàkk seen poste waxuma la poste député sax nee naa député dañ koy ñàkk waaye dinañ ñàkk ba seen poste mairie dina bëri mairie yu bëree yoo xam ne seen poste mairie fii lañ ko waxee woon dinañ ko ñàkk ndax élection yi nekkul élection kese nekk na élection présidentielle waaye nekk na élection yoo xam ne tamit lu jëm ci wàllu mairie yi tamit ndax ne woon naa mairie yu bëri bés bu ñu dof loo ba am ñoo xam ne tamit am nañ majorité te juguñu seen bopp élection yi bu jàllee it ñu bëri ci seen poste mairie mën nañ ko ñàkk ji loolu nag ñu gën cekk yi di borom Dakar di maire bi gën a am solo ci maire yi muy maire bi moom doom ko dewaat naa foofu rek waaye la ca toppaat fa muy jaaraat ba fa muy kii bu jugul seetuwul borom Mizane bi comme nam ko defee woon ca ba ñuy wax borom Dakar ñëwu ca toog jàpp ñàmburam moom Barthélémy bu maytuwul poste yi nga xam ne mooy pes moom daal dafa nekk ci guerre yoo xam ne lañ ko dëgg sërëx yi ñu ko tàndaral
ak mbir yi ko misaan bi gisal daal yëpp mën na su ko wax damay bàyyi foofu ndax mag bu bànkoo ci xottu gone dee su ko feeñal. Fall des koy feeñal waaye assemblée nationale bi ñu jëm. jeexintal yi nga siy gis lan nga ci mën a wax. waa jeexintal yi weesuwul mooy li xew rek te ñu ne mësut a xew rek mësut a xew mooy bëgg a assemblée président assemblée ñu bëgg ko installé maanaam mu yàgg kenn xamul lan la ci sababu saayir nit ñi mu yàgg ba ñu installé ko ba noppi ñu ëbbati ñu daal di premier kii ñu ne dañuy réclamer maanaam cour suprême ci affaire Farba Ngom affaire parité ak yooyu noonu assemblée buy door a ubbi ñu jékki-jékki ay xëccoo yu wex xatt am ca ci diggante kay toog ci siège ba di assemblée président assemblée ñu jógewaat fa amaat premier daje boo xam ne député yi daje nañ fa ñu am fa benn kii bu ñu dugal loi boo xam ne xaw ma dugal benn kii boo xam ne dañoo dem def benn plainte boo xam ne kalaame cour suprême kon nga gis ni kooku fa mu tàmbalee rek ku ne xam na ni fa muy jëmi loolu nag misaan bi waxoon na ko ne di nga fa gis ñu woote fa loi boo xam ne boo moytuwul maa lànk duma ko nangu ba noppi wàcc ci terrain bi mu jur xeex jur taal jur xëccoo jur coow lu rëy tey gis nañ benn loi boo xam ne tey ñu ngi koy jéem a kiiwaat xaw ma nu ñu koy waxee tey defar benn mbir boo xam ne rajo kenn koo xam ne tey kilifa la nekkoon tête de liste ñu ne ko yow bu ñu defee la ñuy def daal bu antoo yow da ngay xaar ñu jëlaat keneen noonu lay amee nag di toppaloo ci ay kii loi par loi coow par coow xeex par xeex waaw ba leneen li moom ñu ngi koy jéem a fànk mooy maara day taal loolu moo xam ne dinañ fa dóor nit ba moytu mu ñàkk ba xanam waaw parce que chiffre 6 la nee naa du ma gaafal nit ngir nàngam gis nga 15e législature bi bu fi waa Pastef yi majorité wutoon keneen ku fi majorité woon bala beneen mbir foofu laa bëgg nit ñi comprendre xam ni misaan bi li muy jàngale du question de Pastef du question de nangam du question de nangam dañoo bëgg xam ni moom chiffre lay wax taxawaayu maanaam at mi ni mu ko waxee woon ci chiffre 5 bi ci nguur gi nii tey bu fekkoon ne président Macky Sall moo doon 5e président li misaan bi di wax dañuy yaakaar dafa singili nangam te waxul personnel dafa wax ngir sifaatu loo tëyee nag ci chiffre am na sifaatoom waaw kon nag bu fekkoon ni tamit président Macky Sall moo ñëwoon di président it tombé 15e législature bi it sifaatu bi 15e législature yi di def dana ko def kon waxeewuñu ngir Pastef bi nga xam ne moo majorité damaa waxee ngir dama buub rek xëpp wala dama jug rek aser na ci kaw Pastef déedéet loolu damay waxtaane maanaam 15e législature bi moo mel noonu tey bu fi ñoom Cheikh Bara Ndiaye newutoon El Malick Ndiaye newuñu fa ay defe newuñu fa Aïssata Tall Sall newuñu fa keneen newuñu fa ñeneen ñëwaatoon di tombe ci 15e législature bi it sifaatu 15e législature foofu ñu dund ko waaye nag la fay xew bu fa xewee du caagane El Malick moo matul la mu war a mat du question de Aïssata Tall Sall dafa matul li mu war a mat wala jàngul wala xamut wala du homme d'état du femme d'état waaye tamit du question de tamit keneen ak keneen kon du nit ña fa ne taxawaay bala la nga tombe li ñu naan tombe waral ay gaaw noonu la ko olof di waxee. mais loolu mënees na koo dëpp. waaw mënees na koo soppi. loolu rek moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ad-duxaa yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil. ñaan dina jëriñ jullit ba ci lu wàcc ba noppi ak lu wàccagul waaw. yàlla suñu borom subhanahu wa taala wa iza sixna badal na am saalahum tabdilan day tabdil di xam ne lii la waaye nag soob na ma nit ñaan na ma wala nitu yàlla wax na làmmiñ ba barkeel ak ku mu mën a doon ba wëlbati naa ko defee ko nangam moo tax may wax loolu démb rek dafa am ku ma doon waxtaanal fii di ko waxtaan ak moom di ko seey ci président Ousmane Sonko am na ñu koy wax sax yaayu Ousmane Sonko lañ koy tuddee mu ñëw fa sama cliente la duma wax turam ndax wàllu kii la mais nag damay junj noonu rek waaye yàlla sunu borom subhanahu wa taala dogal ñuy waxtaan ma ne ko man de damaa ragal tëj ma ne ko est-ce que xam nga ni sëriñ bi daana wax naan nasaraan yi tudduñu nasaraan nasrul moominiina lañ tudd. nasrul moominiina ndimbalul jullit yi lañ ndax indil nañu fi loo xam ne muy kaso. loolu maa ko gis ci téere garabu Touba. maanaam ci téere boobu ñuy wax garabu Touba sëñ Alaaji Mbàkke andi ko. nga xam ne nasrul moominiina boobu dafa wax ne liñ ñu indil muy kaso. daan na kaso bii nga xamee ne tey indil nañ ñu ko. li fa jullit di wuti mooy def nga bàkkaar boo xam ne
mënoo tuub ba sunu borom jéggal la ko mënoo koo jënd sa alal ñu sabab lu nga dugg fa